jërë ngeen jëf. Cheikh Agibou Soumaré mi réeroon xëy na feeñ ci yéenekaay yu bari ñu xëyandal ubbi L'Observateur. Premier ministre du Sénégal ba woon di Cheikh Agibou Soumaré ab bataaxal la bind am laaj bu doy waar bu mu ca laaj président Macky Sall. laaj ba moo di ndax dangaa yëkkati xaalis bu toll ci 12 millions d'euros maanaam 7 milliards 900 ci suñuy koppar jox ko Marine Le Pen bu France. L'Observateur nañu keroog bi fi président Macky Sall dalalee Marine Le Pen coow lu bari la ci amoon, coow loolee nar naa gën a yokk ginnaaw leetar bi Cheikh Agibou Soumaré bind ak laaj bi mu ci sampal président Macky Sall. Bés bi le jour nañu Agibou Soumaré mi ngi tiiñal Macky Sall. li mu ko laaj moo di ndax dangaa may Marine Le Pen juróom-ñaari milliards yu teg juróom-ñeenti téeméeri millions. li jaral lijjanti nag yéenekaay bi nee nañu moo di fan la Cheikh Agibou Soumaré jógi ba tax muy laaj lu ni mel. Biram Fay bu APR nañu ci yéenekaay bi Cheikh Agibou Soumaré ay wax la bëgg, gis na ne dafa faatu ci politique, ñëpp fàtte nañu ko, kenn waxatul ay waxam, muy seet nu mu mën a dekkiwaatee moo tax muy wax li mu wax. Biram Fay ne lu dul ab livre Macky Sall joxu ko Marine Le Pen bi mu fi ñëwee. Walf Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne coowal juróom-ñetti milliards jolleeti na ci réew mi. La Tribune ne ko Sénégal kay mooy république boo xam ne tooxi doonay milliards yi ñu fi sulli nekk ci lijjanti beneen sulleekuwaat. ne fan yi dégg nañu kii di Bougane Gueye Dany muy jéebaane 98 milliards yu ñu sàkkal pexe mu di koppar yu waroon a dem ca Trésor ca gisee su ko fa. keroog ñu dégg Cheikh Agibou Soumaré ci ab lettre bu mu bind mu cay laaj Macky Sall ndax dafa may Marine Le Pen 7 milliards 900 millions. ki mu koy laaj di président Macky Sall mi ngi xëy di nangu ay ñaan ci xët mu njëkk Soleil national. journal bi nañu keroog la woon ca Médina Gounass ba ñu fay ubbi xew-xewu diine bu mag bii di daaka bu Médina Gounass. journal bi xëy ko boole ak i kàddu yu xalifa bu Médina Gounass muy ñaanal président Macky Sall yàlla kàttanal ko ngir mu matal li mu yéene ci réewum Sénégal. lise ko nañu moom kay sant na ko bu baax a baax, gërëm koo xamal koy ne li nga def ci réew mi ci fukki at yi ñi la fi jiitu defuñu ko fi te loolee du lu ñuy lam-laame. ci mu def ci Médina Gounass moom président Macky Sall. La Tribune nee nañu bokk na ci ay village yu fa newoon yoo xam ne ci lëndëm lañ doon dund, amuñu courant ba yegg na fa. Le Mandat nañu agence sénégalaise électrification rurale di ASER moo fa jaar, njiital ASER di Baba Diallo di xamle ci journal bi nañu dugal nañu courant ci juróom-benn fukki village yu nekk ca Kolda, am yeneen ñeen fukki village yu courant ba war a dem. yéene ji mu ne mooy fexe ba lu ma téeméeri village yu nekk ca région bu Kolda am courant. wàllu dem béeg dikk bi di transport public bi ci réew mi journal L'As mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne ginnaaw TER bi ginnaaw BRT bi nguurug Sénégal lancé na lii di RTC mu di projet bopp waa CETUD ñoo ko war a doxal fii ak 2035 ñaari téeméeri milliards ak fanweer ak benn yéenekaay bi nee nañu moom la ñu ci war a def. ki def ci boppam ne mooy doon 5e président de la République bu Sénégal di El Hadji Malick Gakou borom grand parti moom la Le Mandat xëyee ci xëtam mu njëkk. Source A xëyee ñu xibaar moom it meneen mbër mu ngemb ba samp ndëdam déclaré candidaturam ci élection présidentielle 2024 yi. journal bi nañu Aliou Lo la borom mouvement Sénégal conscient tere bokk Ousmane Sonko ci wote présidentielle 2024 yi mooy yóotu fitna ci réew mi te loolee lu jara daw la du samay kàddu yi Seydina Omar Sy la mi ngi ci xët mu njëkk journal L'Info. yéenekaay bi nañu moom Seydina Omar Sy newoon fii jamono ministre affaires étrangères ci nguurug Abdou Diouf moo newoon ni démb ganuk émission bii di Grand Jury ci rajo Futurs Médias fa la xam leen ne xamul Ousmane Sonko musu koo gis waaye nit la koo xam ne askan wi dañu koy déglu discours am dafay porté ku mu neex looloo am ku mu naqarit looloo am. Seydina Omar Sy ne li ma gis jamono ji mooy takk dere ñooy dal ci kaw Ousmane Sonko ak i ñoñam te loolee du lu baax. Seydina Omar Sy dolli ci ne limitation de mandat bi ñu wax ci réew mi mu àndu ci ne bu fekkee gi jiite réew mi mi ngi doxal li ko waral teg lépp ci yoon gisul lu war a mën a tax ñuy limité mandaam. ñu dem ci lambu ji ak sunu lambu mi xëy ci combat bi fi woon démb ci diggante rëg-rëg ak Sa Thiès. yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne rëg-rëg moo jël ndam li waaye combat bi bari na coow bari na werante benn combat ñaari jël la ñu gis démb.